تجيب خار بمخيّة تجسبار سرين مرتاب توري فجار ليرم قوان كو أي بخي لولو ورال فمتل فال Bagian kejo, Sering bangsa yang di kojaku, Syekh Ibrahim Fadil Puji. Mudah dinau, bore jeri jesel kisah, nan kodangai dan juga nau, janggil murid.
sëriñ bi yaa jeex ci yàlla yaa neexal Mbakke sëriñ bi yaa jeex ci yàlla yaa neexal Mbakke ub nga ubal nga Bamba raw nga rawal nga Bamba jam nga jamal Mbakke Bamba jarna wadi wadi Bamba jarna cabbi cabbi Bamba jarna wadi wadi Bamba jarna cabbi cabbi Bamba jarna dangi dangi Bamba dem nga ba ñëw indal ñu ndam dem nga jeewal te jeewoo Bamba dam tubabi taxteero ibisi fii seeta bar mot doomi maam jaara musa jaara musa ya magal Mbakke ya jiitu jiital ya rawal nu Mbakke ku dem ca bis ba ngir jàmmi buur ba tàggoog sunu ba Cheikhul Khadim moo dem ba Kongo moom rekk Kongo yoroon na ko Cheikhul Khadim yoroon na ko Cheikhul Khadim Bamba jar na tangi tangi Bamba jar na wadi wadi Bamba jar na jëppi jëppi Bamba jar na wadi wadi Bamba jaral na ma jëppi jëppi Bamba jar na ñemine Bamba Cheikhul Khadim borom jàkkay géej gi gërëm yaa tee ñu rot yaa tee mu bég bu dul woon ak yow ñu rot mu bég gërëm naa la Bamba yaa tee ñu rot yaa tee mu bég bu dul woon ak yow ñu rot bu dul woon ak yow mu bég Bamba
sant nañu mbër ma ñu woon doomi maam Jaara Bamba yow yaa tukki woon ba nga ñibbisee lanu falu woon sant nañu mbër ma ñu woon doomi maam Jaara Buso li mbër weni xam nañu Bamba moom moom gëm nañu Bamba sant nañu doomi maam Jaara Buso Rabbu Rahim
Thank you.
Thank you.
yéen réew mi li war ngeen ko gëm Fallou di Fallou xarale ku tooñ ba dem fa moom fat ki mas la fee mu tollu xat ci yàlla ci Fallou kaman mu jaaxaloon waa xarnu bi ki lay borom mi dem bëggo defoon naa boppam am ndogo ci ak tuddam dawul sagu ba moo gënoon ci boole xarnu bi Sëñ Fallu daan na waa ba sam ci tuut ko sala balante ak Sëñ Fallu daan na waa ba sam ci tuut ko sala balante ak rasinu danoon la am lu mas di waaw tey daal di am Fallu rasinu danoon la rasinu danoon la lu mas di waaw tey daal di am Sëñ Fallu rasinu danoon la mooy doomi maam Awa Bousso mooy baayu Cheikh Modou Bousso jant ba fekkoon Farba Sow Fallu jooy koy li war waa xarnu bi Sëñ Fallu talaata jëm njëkk a yëgoo ba réew mi digeen nangu kenn talatul lu dul sago di yuuxu mboolem xarnu bi laylatu maalidina bi galas laylatu maawiriya bi kon naa ko seet babay booyam bi babay ki feexal xarnu jooy koy li war waa xarnu bi Sëñ Fallu mooy doomi maam Awa Bousso mooy baayu Cheikh Modou Bousso jant ba fekkoon Farba Sow jooy koy li war waa xarnu bi yeneen yi daan yàgg tool yaa moo leen ko aaya bañ génn réew mi yeneen yi yàgg tool yaa moo leen ko aaya bañ génn réew mi amoon afiya di wayal Sëñ Fallu sa maam di wayal galas ay mu neex Sëñ Fallu galas ana ngeen amoon afiya gi Fallu galas aw la bi ba Sëñ Fallu galas amoon afiya bi ba Fallu galas wax leen ana kan mooy maamam
soxna bu jëm Fallou Galas sëriñ bi wayal amateur yëpp Fallou Galas alaay mooy mami Mama Jaara Fallou Galas wax leen yéen mami ñëpp soxna bu jëm Fallou Galas mooy mami Mohamed Mbacké Fallou Galas loxo ci kaw sëriñ bi mami Baye Seex Fallou Galas Saga Mohamed Mbacké mami soxna bu jëm Fallou Galas Soxna Koudia Mbacké mami Mama Rafiya Fallou Galas sëriñ bi balay borom mami Fallou Galas ko jur moom mooy Jaaratullah da jaati baay ba sunu askan mbayam di ndayam mo dodo batin ba asayira sabi Fallu xayram moo ñu lay bëgg ay ma way sa turando ma Fallu Galas mooy bàyyi Afiya Fallou Galas loxo ci kaw mooy bàyyi Afiya Fallou Galas mooy mami Sëriñ Mamor Fallou Galas si Mamor Mbacké yow la nu doyloo Fallou Galas jaajëf wara si dana la am waaw lu mas di waaw tey daal di si Fallou
Mbacke doo fa dellu kon nañ jël beneen morceau dégg nga Talla sunu ko nanguuta awa ni nga mën a fi concert bi daal di bàyyi ba beneen Tidiane non sëñ bi dellu foofu nga xool dellu fa Khadim se amal gaya acca Khadim se amal gaya Talam jamal gaya Talla nee na nga commencé waat seen fànn bi commencé waat ko ñëwal dellul foofu commencé waatal seen fànn Bayu moo ko moom Kurala sini Ganaar la am lu mas ki waaw loolu maa ngi am Sëñ Fall Kurala sini Ganaar la am Sëñ Fall Kurala sini Ganaar la am lu mas ki waaw Le fils de la politesse, l'enseignement de la sagesse, il maîtrise le Coran. Et son exigence, il serve par sa beauté et sa fitness. Homme de devoir et de référentiel. Dicte de la beauté, sa démence, sa cordialité sociale. Et immense, sa vie remplie de clémence.
l'homme de la génération dorée. Macky Balla yàgg na doole. Père de la jeunesse engagée. Et réformé des qualités. Active à chaque pas énuméré exclusivité. Africa boy sa baay moom la ñuy jooy te noonu du nooy Africa Africa mu faliloo Sëriñ Bamba mooy sa maam Sëriñ Bamba ni wopi la naawa Africa bil Africa takunu fi daaray ni xayra Africa bay Africa
Nicholas yaanu gënal
Ay, se